écran yi di ci jël engagement mooy Pastef bu perte département Mbacké bu ay politique Pastef la patriote maa nga wax ci kanamu écran yi Pastef bu perte département Mbacké bu ay politique xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ndax fi def nga am loo yóbbaale saa bi xam na waaye dama ko ñu dëgër tuuti rek bala maa tàmbali di jiital fi nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sax borom mu yàgg fi loolu wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp di ñaan yàlla li ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahiim ngir ci alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di jiital fi nuyu bi ak siyaar bi suñu coordonnateur départemental bi Ahmadou Ndoye di nuyu candidat yi nga xamante ni dugal nañ leen ci liste département muy honorable député Soxna Fatou Mbodj honorable député Soxna Khady Sow honorable député Soxna Awa Seck honorable député Cheikh Bara Ndiaye honorable député Mansour Faye honorable député Bara Diop honorable député Baba Ndiaye honorable député Birame Diouf boo gisee mu nit ñëpp ku ci nekk ma jaar sa tur ndax di fi tàmbalee moo sore Pastef am histoire mais Pastef département Mbacké am histoire ndax tey jii am na ci yoo xamante ni fekk woon tàmbalement bi surtout bi ñuy woowee monsieur Sida da nga am rek ñu am lu tam dëkkoon Mbacké dooroon fa jàmbaar doon ci projet tam faatu woon yaakaar naa 2019 suma jumul kooku tey jii bu ko yeewoon ne ko Pastef kat ñu nga am ay député wala nga am ay ministre mën na laa bañ a wax déedéet kon buñ tollee foofu ñu ne Pastef ma ngay def élection département yi Sénégal yëpp am na ay liste mais am na ci département Mbacké ay liste buñ leen di présenté war nañ koo def anam bu mucc ayib moo tax Pastef yàgg na am pertinence kon bu ñuy dem ci élection yi mel loolu ñu ne Pastef am na liste boobu ñu ci nekk war na leen a présenté xam ne jógewuñ ci asamaan si ñu def leen ci liste yi daa am fu ñu jaar bañ def leen ci liste yi foofu ñu jaar nag Talla Niang ak Maama Mbaye présenté na leen moo jël si waat mais man li nga xamante ni dama koy éviter bis bu yàlla sàkk dama koy moytuloo ñu bëree mooy liw daa am mbir moo tax mu nekk ci liste yi maa ngi profité di nuyuwaale monsieur le ministre Moussa Balla Fofana mu yegg si léegi maa ngi koy nuyu te di ko dalal ak jàmm fii ci Mbacké ak ci Touba. Est-ce que du ñaar du ñaar kan la ngay jox li ma wax léegi nii rek ñoo ngi profité occasion bi nuyu monsieur le ministre Moussa Balla Fofana nga xamante ni soxna Diop li ma réeré ñun mooy suñu féete ci wàllu gouvernement bi ndax moo nekk Njaareem ci doomu Njaareem ci tali bi suñu Touba moo tax tey jii ñu def invitation bi sama ci télé suñu jël ko di nga xamante ni présenté candidat ma eggale fi ma tolloon rek Talla Niang wax na ko léegi lim na candidat yi investir ci liste département ku ci nekk mu wax sa jaar-jaar wax fi nga tàmbalee
ba fi nekk si mu ngi ko tuuti mais man li may wax tax ma koy bañ li tax ma koy bañ tamit dinaa ci ñëw léegi mooy diw moo am mérite moo tax mu nekk ci liste yi pour man ñi investir ñoo ëpp mérite ñi investir kon parce que bu dee dafa am ku ñu rendre hommage militant bi nga xamante ne dafa nekk ci wàllu di liggéey te soxla woon kenn ku ko xam boobu la ñu rendre hommage kon maa ngi leen wax ngeen feeñ seen bopp te département Mbacké projet bi ñu wax liñ ci suyee amul benn département bu ko suyee Sénégal kon bu ko histoire di bind histoire di bind département loolu nag bu leen xaar kenn waxal leen ndax jamono ji fokk ñu def lu bëri dinañu waxal seen bopp moo tax di son excellence président Bassirou Diomaye Faye ñëwee Mbacké ma ne yéen waa Mbacké da war ngeen laaj seen bopp li taxoon man waa Mbacké da war ngeen laaj seen bopp mooy bi jàpp sëñ produit liñ jàpp lëkk ci département Mbacké mi ngi dox micro bi mi ngi dox fii mi ngi wax xoolal ba xam mi ngi dox waaw bii mi ngi dox mi ngi dox mi ngi dox ah. loolu li ma leen di ñaanal mooy yàlla bu naax saa yu bari sëñ Tuubaa ndax bu naax saa yu du caagin mooy ñu am ay poste de responsabilité naax saa yu du caagin mooy ñu am ay poste de mais naax saa yu mooy li président Bassirou Diomaye Faye diggoon ak Sénégalais yi li premier ministre Ousmane Sonko diggoon ak Sénégalais yi ñu dem ba ci cappaandawu ne loolu mooy naax saa kon loolu lañ ci gën sax bu yàlla sax Bawol dafa jot mu nekk Bawol si am Bamba Xaadimu Rasuul li Sëriñ Tuubaa daal yàlla suuf mu jàmm damay ñaan yàlla mu sottee ci loxoy président Bassirou Diomaye Faye da xam ne loolu dina am moo xam ñu fekk ko moo xam ne bañ ko fekk kon bu fekkee ne projet bi dañ koo fal ne mucc ayib département Mbacké suy juróom bu am solo ndax ci bisu élection présidentielle yi jàll président Ousmane Sonko bi mu wane jee mu génn bureau de vote avant muy egg këram mën na njëkk a wax ne foofu war yi nu demee bi nga ko yónnee image def maa waat ne ma man sama xel dal mën na maa dem nelew te xam ne élection yi dañ koy gagné kon mobilisation boobu ngeen amoon ak engagement boobu ngeen amoon damaa bëgg ngeen yokk bu baax a baax a baax a baax te nag xamante nañ bu baax a baax a baax kon boo gisee maanaam projet bi ñi investir ci liste yi ñi investir ñoo la ëpp mérite côté boobu benn la ci barki démb yi ma waxaat ca Dakar bi waa Morab di def seen cérémonie boobu ñu doon def ma ne projet boo xamante dañ koo yëkkati ay bakkan faatu ji foofu ëpp naa wax diw moo am mérite ëpp naa wax diw amul mérite bu dee am na kenn ko am mérite ci projet bi mooy xale yooyu nga xam dañoo génn di xeexal seen réew ba président Macky Sall rey leen ci loxo Antoine Diome ñooñu ñoo am mérite kon fii ñu toll nii nga xamante ni moment nekk benn la ndax mënuñoo am liñ bëgg te nekkuñu benn loolu c'est impossible kon lépp lu nekkoon benn dañ ko war a yokk war ko renforcer ba le 17 te ngoon ñu gagné département ba gagné bu mucc ayib képp ku ñu dugal ci liste département bi à partir de maintenant mën nañ laa woo waaye honorable député man loolu maa ko département yi ci Sénégal yëpp buñ meloon ne département Mbacké mën naa ko wàcc yàlla majorité assemblée nationale dinañ ko am ba mu jéggi dayo ndax fii combat amu fi ndax ku nekk ku wéet xam nga kalaman département Mbacké combat amu fi ndax ku wéet xam nga kalaman man de maa ko fii ci kanam ak écran yi di ci jël engagement mooy Pastef bu perte département Mbacké bu ay politique Pastef la patriote maa nga wax ci kanamu écran yi Pastef bu perte département Mbacké bu ay politique man maa nga wax niñ leen daan def lañ leen di defaat ñi ñu jàkkaar loolu mooy ASC mine defet benn argument lañ am mooy argument jéem ñoo diaboliser ak suñu kilifa yi ci Touba te loolu yaakaar naa du jàll ndax bu dee taalibe ñoo leen ëpp bu dee bokk Sëñ Touba ñoo leen ci gën a bokk kon jàpp naa ne ñoom ñu fi toog 12 ans te defuñ dara Touba ba Touba bu tawee tey ji mënoo accès jumaay Touba ndawi Touba yi 90% ñoom kenn amu ci liggéey xale yi Touba yi mënuñoo faju kon bu fekkee ne ni ñoom waroon nañ di wax ci politique dañoo waroon làkk te waruñoo génn kon Pastef bu fekkee ne am na adversaire adversaire Pastef mooy Pastef adversaire Pastef mooy Pastef mooy dañoo mën a dugg ci débat yu terre à terre débat yu amul njëriñ fi ñu toll nii benn combat lañ war a am mooy jox majorité président Bassirou Diomaye Faye ndax ñun ñi nekk assemblée nationale xam nañ bu baax a baax a baax a baax saay-saay si bu ñu amee majorité assemblée nationale moom ngeen jëlee 1000 voix yooyu yóbbu ko 192000 voix jàpp naa ne boo leen fi taxawee ne am ngeen adversaire yéen war ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax kon gëm naa ne képp ku nekk ci liste département bi mën nañ laa woowee honorable député mën ngaa commencé nekk ci banque yi mën ngaa commencé tëdd nelaw te xam ne fii dañ koy gañ kon élection yi ñu dëgg man ci laa bëgg wax tuuti day élection yu am solo bala ñoo tàmbali
ni ko Cheikh Mamadou Mountakha bëgg loolu lañ ko koy defale mooy Touba bëgg fa benn activité politique parce que jël na ay décision ak ay responsabilité bépp activité politique bu ñu def ci Mbacké lañ koy defee ak li wër département bi mais Touba du fa politique ndax Cheikh Mountakha bëgg moom la ñu def képp koo xamante da nga def activité politique ne possible laa bokk ñu ngi lay ñaan nga respecté ndigal loolu nga xamante Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko ba buñ fa def dara loo xam ne lu xotti war may dëkk bi am na ci ñoo xam ne nag amul argument soo ba ngoon jot li ñu xantewoo mooy jéem leen a xool lu ñu leen tàqalee yoonu murid wala ñu tàqalee nag Serigne Touba te jàpp naa loolu du sotti kon lépp luñ ci gën a moytu dañ ko gën a moytu beneen bi ñu toppaat tamit ma di ko waxaat président Ousmane Sonko muy premier ministre Ousmane Sonko dafa am bor bu ñu amee rek ñu waa Mbacké bor boobu gis nañ ne Kër Massar mooy parti de Kër Massar boobu ñu suñu taw ñun patriote yëpp meeting bu mucc ayib boobu keroog ci meeting ba ba mu paree dama gëstu dama sañ seet ndax yéen waa Mbacké pare ngeen pour ñu jox leen meeting le 10 février ma ne ko ñun waa Mbacké pare nañ mu ne ma ko dinaa fa ñëw bi ko Antoine ñàkk ñoom déggee xam ne Mbacké bu Ousmane Sonko ñëw dina ko dëbb mu def tout pour wax préfet bi fi nekkoon pour ñu def interdit manifestation ñëpp xam ne ne bi ne dañu ko interdit ñun ñi ñoo taxaw ne kenn du ko interdit ba xeex ci bala ñuy xeex xew ci kon jàpp naa ne meeting boobu président Ousmane Sonko amee na waa Mbacké dinañu ko fay ci élection yi Pastef nag dama jàpp ne ñi ko jiite xamaguñ ba léegi Pastef jan doole la am ci Sénégal moo tax ñu yëpp boo xamante ni du ñu wote Dakar Arena ndax ku ñu nekk xam ne Dakar Arena la fa xew démb pour man yëpp waa Pastef la ak toroxal waa Pastef kon bëgg naa président Ousmane Sonko maa ngi koy ñaan di ko ñaan waa parti bi mooy ñu jël sac bëgg bi def meeting de clôture wala ñu def meeting de ouverture ndax département Mbacké loolu la soxla pour mën a def démonstration de force département Mbacké loolu la soxla pour mën a def démonstration de force kon tey kàddu yu du gudd présentation de candidature la woon te Talla Dia ñëw na ci ak Maaw Mbaye loolu du ma ci dellusiwaat ndax buñ ne Amadou Lo mën a indi si département bi amul kenn ku bokk Pastef kuy laaj kenn mooy Amadou Lo buñ ne Jogomaay jox na ko loolu buñ ne Soxna Fane buñ na ko noonu buñ ne Khady Sow na ko noonu Cheikh Thioro mi nga xam ne kenn xamu ko ci sax am na ñoo ko xam ci département bi kon dañuy ñaan yàlla buñ ci duggee ci élection yi buñ ne suba dañuy gañe ko gañe bu mucc ayib encore une fois nag di gërëmaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci liste nationale yi te dëkk ci Touba ku ci nekk xam na ne Pastef liste bi mooy Sénégal Pastef liste bi Sénégal la féetewoo ndax bu ñu xoolee mouvement yi nekk ci parti bi benn xeet Sénégal bodduwul la ci ndax soxna Awa Seck mii nga xam ne mooy la Lion de Pastef la ko ñëpp du waay taxawaay bu mate ko ak góorgóorlu bu mate ko engagement ci parti bi mate ko mu jiite monap muy mouvement handicapé ci parti bi ñëpp gis nañ ñooñu ni ñu leen delloo loolu ginnaaw ci xel bi ñëpp gis nañ ni ñu leen doon minimiser kon président Ousmane Sonko bu ñëwee def ko ci liste bi def ko ci rek ngir ne koo bëgg a def ci liste bi mais da koo ca def position boo xamante ni ñëpp xam ne ne yéene na ko pour mu nekk député kon bëgg naa yéen ñëpp ngeen tàcc soxna Awa Seck bu baax a baax a baax te xam ne jàpp naa ne bu eggee assemblée nationale dina fa teewal askanu Sénégal mais dina fa teewal handicapé yëpp mais dina fa teewal département Mbacké bu baax a baax a baax a baax ndax yàgg na ko def avant muy nekk ci liste yi moom député la woon kon bu eggee assemblée nationale yi continuer liggéey bi ndax loolu député la nekkoon kon bëgg naa ngeen tàcc bi ko baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye du ma wax ci moom ndax Sénégal yëpp gis nañ taxawaayam li Olof Ndiaye di wax nag lu ñëpp xam loo ci wax da nga koy gàttal taxawaayam moo waral tey jii moom avant ñu koy def ci liste yi moom it député la woon ndax député du dara dul waxal askan te heure bu toogee ci télévision yi wala mu am antenne lu mu gàtt dina fa waxal askan ba ñëpp dégg na kii waxal na askan kon moom avant ñu nekk député sax député de peuple la ko day ñaan yàlla ngeen tàggat ñu ko baax a baax a baax a baax li Talla Dia wax léegi ci biram du ma ci dellusiwaat damaa jàpp ne président Ousmane Sonko daf koo rendre hommage ndax buñ ne diw mooy suppléant président Ousmane Sonko rek Sénégal yëpp war nañoo xam kooku lan la ak fan la jaar ba président Ousmane Sonko war koo def suppléant mais fi mu jaar rek mooy tey jii moo njëkk a doon coordonnateur Pastef Touba jox Cheikh Thioro mu wutu ko loolu rek doy na jaar ndax Pastef Sénégal yëpp la am doole mais Touba la ëpp doole ci Sénégal Pastef Sénégal yëpp la am doole mais Touba la ëpp doole ci Sénégal moo tax ñun waa Touba combat bii di combat Pastef duñ ci mbubb ak Touba mais caaye lañ ci damay ñaan yàlla nag bu ñu eggee le 17 ñu firndeel ko di rendre hommage nag jeunesse patriote département Mbacké ndaw yi Pastef yi ci département bi maa ngi leen di rendre hommage bu baax a baax a baax te xam ne Pastef biñ koy jël ñun au niveau département Mbacké liñ gënoon a compté wu mooy ndaw ñi ak jigéen ñi mais ñëpp gis nañ ne bi ndaw di ñëwee ci projet bi liñ ci yokk amul kenn ko ëmb kon Madiaw Faye yaa ngi ñi nga àndal ñëpp maa ngi profité ci occasion bi di leen rendre hommage bu baax a baax a baax a baax di rendre hommage tamit maa ngi Pastef Touba ndax mën nañ ñu bàyyi mën nañu nijaay mën nañu maam mais dañ ñoo boot rogganti ñu heure bu jafe-jafe amee maa ngi Pastef yi ñooy dugg ci groupe bi recadré ñu waaj nañu fii ngeen war a teg seen tànk
kon magi Pastef département ci njiital Moussa Faye maa ngi leen sant di leen ndax man nga ne jërëjëf ndax man nga ne Touba ak Mbacké Pastef liggéey na ci Touba ak Mbacké Pastef liggéey na ci liggéey bu mucc ayib mais boo demee Sadio moom xamuñ Diomaye xamuñ Sonko mais Diomaye jox leen xam loolu mooy dëgg ndax ñu dem nañ fa campagne législative 2022 dem nañ fa campagne locale 2022 bi mu jógee Europe fekk na lu ko jiitu liggéey na liggéey bu mucc ayib Sadio au lieu que muy laaj mairie ba mais waa Sadio ñoo dajaloo ne ko ñëwal ñu jox leen mairie Sadio muy wut liste bu mu demee comme jàll nañ sa loxo boobaa di nga ko jox ne kaay jël sama liste mais moom moo choisiroon liste Yewwi Askan Wi dem ci gagné Sadio bi mu gagné Sadio président Macky Sall woo ko bëgg koo convaincre comme ni muy jënd maire yëpp mu taxaw ne projet Pastef laa gëm jënd carte de membre président Ousmane Sonko jël ko dugal ko ci bureau politique bi ba tax na tey jii mu taxaw bi ñu def ko ci ili yi kon maa bëgg leen tàcc ma Diomaye Diaw ku mérito ñu sant ko gërëm ko kon monsieur le maire Diomaye du ma la wax nan ngay def ndax ni nga def Sadio moom ñëpp xam nañ nan nga kon maa ngi lay sant bu baax a baax foofu laa yëkkatee samay kàddu di wax rek ne salle bi tàng na te ndaje mi yaakaaruñu woon ne nii la toll dañoo jëloon décision rek bu ñëwee présenté candidat yi teg suñ comité électoral jublu ci liggéey bi mais ñëpp gis nañ li nekk ci biir sax moo ëpp li nekk ci biir loolu nag xer gu nit ñi am la ak bëgg gu nit ñi am ci projet bi ak yàkkamti campagne bi jot may wax daal ne nañ dugg ci campagne bi ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te kenn bañ a gaañu non violence ndax nit nag di yore ab caq pare di xeex ak borom baat neen kon lépp luy xeetoo luy provocation nañ ko moytu buñ duggee ci campagne bi koo mën a convaincre nga convaincre ko pour mu wooteel Pastef bu fekkee day indi ay nga bàyyi ko fa dem sa yoon kon foofu la bi daje fii ñu maa sa déglu ki nga xam te moom mooy Ahmadou Lo moom mooy wax ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ndax mbooloo mi saal bu xat bi ñu leen dajale mais lii dafay firndeel rek am na microphone nga xam ne patriote yi nekk si département Mbacké ñoo ngi koy mëne boobu ba léegi kon saal bi nga xam ne tey foogoon nañ ne peut-être buñ ko feesee du ko demee ñu ngi leen siy jégalu bu baax a baax ndax je pense que ñi nekk si biir sax moo ëpp ñu nekk si biir saal bi mais loolu buñ leen siy jégalu dañ leen xañ na prochaine fois incha allah buñ koy defaat dinañ ko defee saal bi gën a yaatu bi dëgg lii def dafay gën a firndeel seen taxawaay si projet bi dafay firndeel seen engagement ci réew mi loolu kon ñu ngi leen siy sant bu baax di leen si gërëm bu loolu jàllee nag ñu ngi jiital nuyoo beeg ziar bi honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste départementale Mbacké suñu ko tuddee mën nañu tudd nañ booleeg ñi nga xam ne ñu ngi si salle bi tey nag dafa nekk jour boo xam ne jour la bu spécial si département bi ñu waroon a lancer cérémonie lancement des candidats ma xam ne candidat yi fi nekk ñi fi nekk ñëpp kenn ku si nekk la mérité nga pour nekk si liste bi waaye nag dañuy jaajëfal bi ñuy def candidat à la candidature ñi nga xam ne ñëwoon nañ pour am yéene nekk député wala représenter seen peuple biñ leen xoolee ñu ngi tolloon ci 120 candidats te ñoom bi liste bi génnee définitive ñu xool ne finalement 10 personnes lañ ci tànn 5 titulaires 5 suppléants ñooñu ñëpp li muy bëri mais déggoo ci ku ci kaas déggoo ci ku ci xultu ñoom ñëpp ñoo ànd rafetlu lii parti bi def kon ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm loolu tamit dafay gën a firndeel ne patriote seen engagement lañ bëgg di wane saa su nekk moo waroon kenn ku nekk gis ne war naa taw jéem a représenter peuple bi ci pencum ndaw réew ma waaye nag ñu di leen waxal ne pencum ndaw réew mi du 15e législative bi mooy suñu dernière chance am nañ yeneen législative ay législative yu bëree bëri kon jàpp naa ne kenn ku si nekk bis mën na ñëw nga teewal sa peuple incha allah rabbi ñun nag dañuy sant département bu Mbacké ndax 8 ans yiñ ko jiitee gis nañ liggéey bu extraordinaire bi nga xam ne yéen a ngi koy def rawatina yéen les coordonnateurs communaux nga xam ne yéen a ngi liggéey ci désert bi ñëpp xam nañ ne communauté rurale yi wala monde rural bi milité fa mooy li gën a métti rawatina nga nekk fa responsable kon jafe-jafe yi ngeen di dund seen commune yi ñu ngi koy partagé ak yéen di ko bokk ak yéen ndax xam nañ ne engouement bi nekk ci diggante Mbacké ak Touba nekkul ci Kayal nekkul ci Mbul Kayal nekkul ci Dala wala Daaru Nayim parce que li ko waral mooy population yi ñoo xaw a am tuuti wuute kon yéen effort bi ngeen di def ngir projet bi gën faa àgg ngir projet bi gën faa taxaw ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm je pense que ne
parti bi 5 titulaires yi mu tànn ak 5 suppléants yi incha allah dinañ représenter département bi dignement bu ñu demee si pencum ndaw réew mi incha allah te loolu nag pour ñu mën koo am mooy faaw ñu gën a continuer liggéey bii ñuy def ba incha allah le 17 novembre bu ñu fa àggee si jàmm bàcc yi ni mu meloon si élection présidentielle yi mu nekk bàcc yu ko raw te am nañ yaakaar ndax démb ñun ñi ñëpp ñu ngi jugee si stade Arena gis fa président Ousmane Sonko taxawaay bi mu taxaw Sénégalais yi wuyu ko si wuyu goo xamante ni kenn mësu koo gis yaakaar naa ne kon loolu rek firndeel na ne incha allah le 17 victoire bi day leer kon loolu ñi ngi sant population Mbacké yëpp gis nañ seen taxawaay gis nañ seen engagement mais lépp lu ngeen defoon démb wala barki démb tey lañ ko gën a soxla engagement bi nañ ko yokk ndax am na ay saay-saay ak i tappale yu nekk si terrain bi di jéem a diaboliser président Ousmane Sonko ak Diomaye loolu nag foog naa ne du ngeen leen ko may kon incha allah bu ñu ubbee campagne bi nañ wax ne département bi ñoo ko moom département bi ni ñu koy wane ne ñoo ko moom dañuy wane mobilisation boo xam ne ñeneen ñi danañ rus a génn di daje ñu ngi sur le terrain te loolu am naa si yaakaar bu baax a baax ndax bi ñuy nekk si opposition bi di opposé di am élection présidentielle Pastef rek nga daan gis ñu yor caravane boo xam ne dana ëpp téeméeri oto rawatina tey bi ñu nekkee fii si pouvoir ñu war koo ànd ak jàmbaari Touba di jàmbaari département bi sëñ Cheikh Thioro yaakaar naa ne incha allah luñ defoon bee jàll tey danañ def lu ko gën a raw jàpp nañ ne daal tànn bi ñu gars yi tànn département bi duñ si am lu ñuy regretté ndax ñaar ñiñ tànnoon muy soxna Fatou Mbodj ak Cheikh Thioro Mbacké ñoom ñëpp gis nañ taxawaay bi ñu amee woon ci assemblée nationale te yaakaar naa ne kii di Jogamaay Jaw kii di Amis Khady Sow kii di Soxna Awa Seck kii di Serigne Bara Ndiaye ñooñu buñ fa taxawee département Mbacké danañ xam ne seen i doom ñoo nga taxaw ca pencum ndaw réew mi kon gën leen a renouveler seen i conscience seen confiance ci projet bi ndaxte li ko Ousmane di waxee ñun de ñaanuñu yàlla taxaw fa mukk pour suñu bopp dañoo ñaan yàlla buñ fa taxawee taxawal fa askan wi kon xam naa ne salle bi dafa tàng te bëggoon nañoo taxawal comité bi mais je pense que gis nañu ni mu demee du fi mën a nekk mais incha allah après danañ ko jàppaat si beneen jamono te buñ ko jàppee danañ ko wax a yëgle incha allah ñu. di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Bachir ak sëñ Amdou Modou Mbend Fall yàlla may leen gudd fan ak wér ba li ñu yéene ci yoon bi yëpp ñu eggali ko ci barke Cheikhul Khadim di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk di sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne suñu ay kilifa lañ jël nuyoo bi teg ko seen loxo ba ñu jaale leen ko ci ñëpp di nuyu sama mbokku jigéen yi nga xam ne moom lañ investir fii di nuyu sama frère Ahmadou Lo ak sama frère Diogomaay di leen ñaanal yàlla yal nañu yàlla dajale assemblée nationale ci barke Cheikhul Khadim tey nag li ñu fi dajale mooy tey Pastef daf ñu tànn ñu war a bokk ci député bi ci 15e législature ñun ñii tey jii ñu teg fii pour ñoo présenter le département de Mbacké ñu war a représenter Pastef ci hémicycle ñu ciy sant yàlla bu baax di remercier bu baax le président Ousmane Sonko ak le parti Pastef ci confiance bi nga xam ne moom la ñu def ñun nag yaakaar naa li continuité lay doon pour ñun ndax yaakaar naa képp kuy militant Pastef le don de soi pour la patrie rek doyoon na nga nekk député waaye tey Pastef bu ñu ma jox nañu ay plus d'opportunité fay te ñu gën a servir suñu réew yaakaar naa nag comme ni ma ko doon waxee continuité lay doon ndaxte jox la poste rek warul tax nga ne doo ci ngay war a yem pour liggéeyal sa réew munoo nekk honorable député à l'éternité munoo nekk député jusqu'à la fin de tes jours mais mën nga nekk honorable citoyen jusqu'à la fin de tes jours même au-delà ndax tey suñu parti bii di Pastef école du parti ñu ngi ko tuddee Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop kenn gisatu ko mais tey ñëpp ñu ngi référé wu ci moom tey suñu siège be ñu ngi ko tuddee siège Maodo kooku tey jii référence la doon ci moom te ñun ñëpp ñu référé ci moom kon yaakaar naa ñun am nañ ay référence Ousmane Sonko jaarale nañ ci yoon ñu fas yéene nag moom tamit ni mu nekk suñu référence ba keroog ñuy sonn ci politique rek wala ba tey ba mënatuñu tey nag li nga xam ne tey ji moo gën a tax ñu yëkkati fii suñu kàddu dañ leen bëgg a wax ne
le président Bassirou Diomaye Faye dissoudre assemblée rek ci teeyu bakkanam wala muy ut lu neex parti Pastef dafa bëgg a xool li nga xam ne moo gën ci réew mi mu def ko ñun nag ñu fas yéene ko dimbali ñu fas yéene ko jàppale ci jàppale bi man dama ci taxaw ñaari poste yi benn je suis une personne handicapée tey sama mouvement dont je suis la vice coordinatrice du MONAF daal di ñëw investir ma choisir ma parmi ces 4 membres ma ñëwaat tey taxawaat beneen poste yi muy jigéen ñi ma fas yéene leen représenté leen dignement à l'hémicycle incha allah bu ànd ak dogalu borom bi. Les personnes handicapées nag dañu yàgg am ay problèmes les personnes handicapées dañu yàgg am ay problèmes te amul benn régime boo xam ne ñëw na fii mu fullaal leen wala mu faydaal leen mais tey yaakaar naa bu président Ousmane Sonko su ñëwee tànn une personne handicapée dugal ko dans la liste nationale jox ko position boo xam ne mën na ko permettre mu nekk député kon bëgg na xam les vrais problèmes des personnes handicapées moom am na lu mu xam mais man li ma ci xam moom xamu ko xam naa moo tax ñu tànn ñu nekk 6 personnes ci liste bi je ne suis pas la seule am nañ 3 titulaires am nañ 3 suppléants kon yaakaar naa président Ousmane Sonko mu ngi ñuy bàyyi xel liste bii nag c'est une liste inclusive ndax yaakaar naa touche yëpp nga ciy gis doomu daara yu ñu ngi ci mënoo cee génne sëñ Cheikh Thioro mënoo cee génne sëñ Bara Ndiaye les personnes âgées ñu ngi ci jigéen ñi ñu ngi ci la jeunesse ñu ngi ci enseignants yi les agents de santé kon yaakaar naa président Ousmane Sonko bëgg na xam les vraies problématiques du pays kon looloo tax touche bu nekk rek mu laal man nag bu ma passé problème personnes handicapées yi mooy jublu ci suñu département bi nekk lu ma ñor département bi doon lu ma yitteel moo am suñu honorable député yi commencé woon benn liggéey ñu fas yéene ànd ak ñoom gën ko yaatal ndax yaakaar naa lu benn mën ñaar moo la ko dàq te yaakaar naa mbooloo mooy doole ñu fas yéene nag bépp problème bu nekk ci département bi ñu fas yéene ko teg ko ca hémicycle ba les ministres concernés ñu xam ne département de Mbacké am nañ ses dignes fils ñoo xamante ni bëgg nañ département problème yi fi nekk yëpp dañ yaakaar naa nag loolu man duma ci xaar kenn te jàpp naa ni sama camarade yi tey jii duñ ci xaar kenn ndax département bi dafa bëri lu muy contribuer ci budget Sénégal yaakaar naa en retour état du Sénégal war nañu ma tamit en retour li département bi di contribuer muy indi ko en retour problème ndox bëri na fi jigéen ñi bëgg nañ ku leen jàppale problème courant am na fi jeunesse bi amuñu liggéey ak yeneen ñu tabax ay hôpitaux yi personnel bu qualifié des na fi ak yeneen ñu fas yéene taxawal département bi ba tey ji lépp lu fi problématique rek incha allah rabi ñu taxawal fi hémicycle bi kon yaakaar naa li ñu bëgg a wax yëpp xajul fii xam naa dañ ko fiy tënk rek di leen jox rendez-vous incha allah le 17 novembre dañoo bëgg balaa midi di jot kenn ku nekk xam ki la mën dañoo bëgg balaa midi di jot ñu dalal la xelu le président Ousmane Sonko ndax nag bëri na ñuy nekk fii di yàkkamti effectivement dañu war a yàkkamti ndax réew mi fi ñu ko fekkee bëgg nañ tey jii ñu tëj ñëpp waaye nag suñu duo bi le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye nekk ñu ci ay règlement de compte seen ay mbir dañ koy teg ci yoon moo tax xam lenn rek moo ñu mën a dimbali ci lii taxawal la haute cour de justice ndax ministres yi dafa am lu leen couvrir te mënoo tëb attaqué leen te il nous faut 99 députés à l'Assemblée nationale te jàpp naa ne di ngeen ñu ko jox ba pare joxaat ñu beneen moitié 99 députés moo ñu permettre ñu am taxawal haute cour de justice criminels yi benn par benn ñu taxawal leen ñu génneel suñu koppam te yaakaar naa bàyyi nañ ko ci seen loxo teg nañ lépp nag ci seen loxo ñoo ngi di leen sant di leen gërëm di ñaan di leen souhaiter une très bonne campagne incha allah rabbi